asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu topp ñu ngi leen di nuyu bu baax ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di ndokkeel ñu ngi leen di jaajëfal ci topp nga ñu topp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu defal yu àdduna ak wa alaaxira ala kulli haalin seen jotaayu asraar kenn ko defal seen mbokk Serigne Mamour Sylla Firdawsi Asraar niñ ko baaxoo def ak yéen rek ci jotaayu am solo muy jotaay yoo xam ni dañuy laay bint ak yéen ci xam-xam waaye jox leen secret yu wóor yoo xam ne day tegu ci kaw xam-xam kon ñi ngi sàkku képp koo xam ne gan la ci jotaay mu abonné su ko defee luñ dugal rek ci vidéo mu mën a ñëw ci moom vidéo bees buñ dugal rek mu mën koo daal di jot ñu ko jëfandikoo incha allah kon tey ñu ngi indil secret xaalis bu am solo lool boo xam ne sariyatul ijaab la moo tax ñu bind ci noonu ci luxatul arabiyya sirru ajibun li jalbil fiddati wa rashqi sariyatul ijaaba incha allahu taala secret bu am solo la lool secret bu xëcc xaalis ak wërsëg bu gaaw lool ci ijaab incha allah yoonu jëfandikoo yi ñu leeral leen ko moo nekk noonu ngeen di seen waaye nag secret bu am solo la da ngay bind suratul fatiha waaw da ngay bind suratul fatiha wa tawdiu kulla mimin fi suratul fatiha maanaam suratul fatiha mim yi si nekk yépp boo ko tàmbalee ci alhamdu mim gu njëkk googu nga ubbi ko lillahi rabbil alamin mim googu niki noonu ba mimi suratul fatiha yépp nga ubbi ko mooy nga yaatal mimi gannaaw boo yaatalee mimi nag yaay dugal ci biir waliyu latifu nga ci dugal waliyu latifu waaw moo tolloo ak 175 bi nga xam ne moo jàpp fidda waliyu 46 la latifu di 129 boobu da ñaari tur yàlla muy 46 ak 129 da la jox 175 boobu moo dellu nekk fidda muy lu am solo masha Allah secret pire la incha allahu taala nga defee mimi yëpp nga yaatal ko bu ci ne nga dugal ci waliyu ak latifu soo paree nag xaatim musallasul xut bi nga koy boole maanaam musallas boo xam ci baytul xutub bi lañ koy duggee loolu la jubla wax incha allahu taala su ko defee nag saafara bi moom ngay sangoo juróom-ñaari fan yu toftaloo incha allah dañu indil xawaatim bi boole leel ko waaye gannaaw boo jëfandikoo xaatim pare tam day am werd incha allah ngeen bàyyi ko xel dañu indil werd wi gannaaw buñ leen indilee xawaatim bi ba pare incha allah kon daal yaakaar naa leer na suratul fatiha mii mi nga yaatal gannaaw boo yaatalee mii nga dugal ci waliyu ak latifu noonu ko ci dugalee waaye incha allah bu ko defee nga boole ko xaatim musallas bi incha allah su ko defee moom ngay sangoo juróom-ñaari fan waaw xaatim musallas bi nag moo nekk nii waaw xaatim bu am solo lool la su ngeen xoolee xaatim bi moom lañ wërale noonu waliyu latifu waaw waliyu latifu lañ ko wërale wali boo xoolee nag adat bi nga xam ne moo dem ci biir muy adat bu am solo mooy 30 625 xaatim bi yow mi bëgg a xam ba xam jub na pour nga xam ne jub na soo ko wàccee fa ko wàccee 30 625 lay doon 30 625 mooy ban adat c'est normal ngeen xam ko ndax xawaatim moom li may baaxoo wax rek képp kuy jëfandikoo ab xawaatim war ngaa xam xawaatim ba lan moo dem ci biir waaw bu fekkee nag koo xam ne day loo nga ko jox na la ko ba waxuloo ko mën kaa jëfandikoo bu boobaa na nga ko xool na nga ko peese ba am xaatim bi damm ndax xaatim bu damm li muy yàqal nit dara mënu koo yàqal dana jàpp nit mu yaakaar ni raba ko jàpp wala mu yaakaar ni dafa tëju cat topp ko na te fekk xaatim bu damm la jëfandikoo rek xaatim bu damm nim dammoo noonu lay demmee say mbir incha allah masala ñeesu billah kon ku bind xawaatim loo yàkkamti balaa nga koo jëfandikoo na nga ko aadat wàcce ko ci ñetti côté yëpp bu dee musallas bu dee murabba ci ñeent yi bu dee musabba ci juróom-ñaari côté ban kasaalika ci noonu bu ci ne rek nga wàcc ko xool foo ko wàccee daa war a tolloo mooy tax nga xam ne xaatim bi jub na li nag leeral yu am solo la pour yow muy jëfandikoo xaatim nga bàyyi ko xel léeg-léegi da nga am xaatim yoo xam ne nii léeg-léeg nit yónnee ma xaatim ni ma xoolal ma ko fekk xawaatim ba ma nga damm am ay kasra yoo xam ne nii dugaluñ kasra yi xam nga loolu kasra moom bu amee ci xaatim bu ñu dugalul kasab rek xaatim ba day dem te boobaa kii koy jëfandikoo bu ko xamut mën na koo lor moo tax kon xawaatim lu am njariñ la lu gaaw la waaye lu dansé la ci ki nga xam ne xamul xaatim moo tax kon yow mi xam xawaatim looy jëfandikoo wala looy joxe lu ne na nga ko saytuwaat ko ba du am benn lor bii nag xawaatim bi saytu nañ ko bu baax niñ ko bindee nii ku ko bindee nii incha allah da nga jàpp ne xawaatim bi demut te xool nañ ko bu baax incha allah léegi xawaatim bi moom ngay bind gannaaw bu bindee fatiha bi liggéey boole nga sangoo ko juróom-ñaari fan ba pare nag xawaatim bii da ngay wut biyee 10 000 waaw kayitu 10 000 nga bind ci xawaatim bii nga xam ne xawaatim fidda la xawaatim xaalis la xawaatim bii xawaatim bu am solo la ndax wax naa leen
30625 moo jëm 30625 rek bu mu la jaaxal mbokk mi mooy 175 bi nga xam ne moo jàpp fidda jàpp waliyu ak latifu soo ko darboo ci adadu nafsihim te mooy 175 nga darb ko ci 175 da ngay am 30625 allahu akbar. xam-xam pire li ma lay jox dama la koy leeral nga xam ne lii xam-xam la nii la génne fii la génne incha allahu taala. waaw kon képp koo xam ne gën nga na nga abonné su ko defee lu ñuy dugal ci xam-xam da nga mën koo jot kon xaatim bi wax naa ne li ci dem mooy fidda buñ darbu ci fidda wala nga ne waliyu latif buñ darbu ci waliyu latif muy 175 wax naa ne moo jàpp fidda bi firi xaalis fidda baatu arab la xaalis lay firi boo ko darboo ci 175 day la jox 30625 30625 yooyu nag moo dem ci biir xawaatim bi incha allah kon ñu indi leen werdu wi su ko defee nag diiru juróom-ñaari fan ñu ngi koy sangoo tombeek ci dam bind nga xawaatim ba def ko bind nga ko ci kayitu 10 000 def ko ci sab kalpe bàyyi fa 10 000 nag kooku du tàggoo xaalis bu ko defee bu ko sangoo bu juróom-ñaari fan yi man muy werdu ci diiru juróom-ñaari fan yi dafay werdu astaghfirullah 100 salatu ala nabi 100 waaw bu mu mën nag bu ko defee mu def suratul fatih 25 fois waaw suratul fatih lay werdu moom lay sikar 25 fois bu ko defee nag mu sikar yaa latifu yaa waliyu yaa latifu waaw ñaari tur lay sikar yaa waliyu yaa latifu 4375 yaa waliyu yaa latifu bés bu ne ba muy juróom-ñaari fan bu juróom-ñaari fan ma jeex da ngay jàpp xawaatim bi muy 30625 kon loolu mooy yoonu sikar wi gannaaw bu juróom-ñaari fan yi matee nag incha allahu taala kooku dina am ubbeeku gu màgg ci wàllu xaalis incha allah gannaaw bu mu amee ubbeeku gu màgg ci wàllu xaalis itam teewul këyitu 10 000 nga xam ne bind na ko bu ko mënee bàyyi ca kalpeem nga xam ni dafay daal di dëkk waaw bàyyi ko ca kalpeem nga dootu ko génne daal bañ koo jaay su ko defee nag bu juróom-ñaari fan matee léeg-léegi bis bu sot bu ko mënee muy werdu yaa waliyu yaa latiif 175 mais adadu xaalis rek waaw yaa waliyu yaa latiif 175 gannaaw balaa ma ko sikar day sikar fatiha juróom-ñaari yoon yaa waliyu yaa latiif 175 boo ku ko def say mbir dox xaalis bi di ñëwee fu nekk incha allahu taala mbokk yi secret bu am solo boo xam ni yow mi ngi ko jox bu fekkente ni am nga ci mbégte ko daan nga commenté donte jërëjëf ngay wax te nga partagé vidéo bi sa mbokkum daara moo xam ne yéene nga ko mu jot ci ndax suñu yéene mooy laay bi ak yéen ci xam-xam jox leen loo xam di leen ko mën a jëriñoo incha allahu taala kon fii la ñuy waat ci kàddu gi leen ñaanal jàmm ak tawfiix di ko sàkku ci yéen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu